أنت ربي وجودني بودادي فكسوني لجنة بمدادي أنت ربي وجودني بودادي فكسوني لجنة بمدادي. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaar mbokk yi topp seen télévision Touba Allemagne TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyoo fii ci Mbàkke fii nga xam ne mooy kër Serigne Cheikh Jëmb Fall mbokk yi dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun Serigne Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ne moo toogoon jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall wàcc liggéey bu yàggut ñu ñaan suñ borom yokk ay leeram te taaf ñu ci barkeem. mbokk yi nag Serigne Cheikh Jëmb Fall xam ngeen ne liggéey na fi liggéey bu am solo Serigne Cheikh Jëmb Fall ginnaaw bi mu wutoo maam Cheikh Ibrahima Fall ba léegi ci fukki at ak juróom liggéey na fi liggéey boo xam ne tey fi yoon wi yegg tey moom moo ko fa yeggalee lépp loo xamante ni jëm na ci ndigal yi Serigne Cheikh Jëmb Fall taxaw na ci ba ci stade bi nga xam ne moo mujj nga xam ne boobu ba léegi ñoo ngi fi di liggéey Serigne Cheikh Jëmb Fall liggéey ci liggéey bu am solo ba ci ndog yi nga xam ne Serigne Cheikh Jëmb moo ko indi ci ñamu Touba waaye nag maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon ne képp koo xamante ni toog na ci seesam bi rek ne daana wax naan lu matut ci biiram maay dugg ci biiram mottali ko dafa mas a toog ba mu yàgg mu yëkkati ak kurus daane adoom lii lan la ñu ne kurus mu ne adoom mu lii lan la ñu ne kurus mu ne adoom ab laax buñ ko ràccee ne masaal ko xiif lan ngay yàggal te borom laax bi terew lan ngay yàggal ci sukk lii lan la doom ngeen ne cell ñu ne kurus mu ne lu mu baaxoo doon ñi ne téeméer mu ne mbaalan ñu ne juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent mu ne lu ci gën a wér ñu ne téeméer mu ne boo koy wér ba jot per bu xar te tàqali ko ak per yi bul ko jëlee ndax boo ko jëlee sëb lim manqué boobu mi ngi wax ginnaawam soo fi jógee bu leen ma jégget bu leen ma jeexaat bu leen ma càmbar ku toog ci sama sees bi da ngeen ma ko fonkal am ku ne ma baarak Fall mais alalam mu ne moo dëggay maaro de Fall mu ne lan moo tax nga ne mu ne bu dee dofa nag mu ne ko Fall dofoo téréeroo ab dof buñ koy dóor nga koy atte looy wax mu ne ko baleen ko dofub diwa mu ne bu dee sama dox man Ibra Fall say ba daanu suuf da ngeen ko sang ba mu set teg ci kaw sees bi donte man la fi nekkal bu wootee wuy ji leen bu laajtee joxe leen kum laaj kum doyu ne ko li ñuy laaj noo koy def bu nekk ku fi nekkal sëñ Bamba jox leen ko bu fay jotee sequ leen ko ak moom daan ne ku ne toog sama sees bi su amul ma amal ko su mënul ma manal ko maay fay to juma ci yàlla ku nekk ci sama sees bi da ngeen nga fa fonkal bu amul ma amal ko bu xamul ma xamal ko te maay faytu ma jeexal kon Serigne Cheikh Jëmb Fall amuk Cheikh Fall la yoroon manuk Cheikh Fall la yoroon kàttanuk Cheikh Fall la yoroon mu wàcc liggéey nag keroog ci bisub talaata bi nga xam ne dafa tombé talaata ji nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall ci la wàccul liggéey waaye wax na ne tamit maam Cheikh Ibrahima Fall bi muy waaj a dem mboolem lu nekkoon kër Serigne Touba daf ko yebal daf ko yóbbu kër Serigne Touba wax na ne tamit maam Cheikh Ibrahima Fall bi muy dem mboolem taalibe yëpp yoo xamante ni yaakaaroon nañ ko ci bisub talaata boobu teewoon nañ foofu kon Serigne Cheikh Jëmb Fall moo wàcc liggéey tey ji ñu di ko ñaanal suñu borom yokk ay leeram te taam ci barkeem te kim doon liggéeyal mooy maam Cheikh Ibrahima Fall mu fay ko ngën gi fay tey ji nag ñoo ngi fii ci Mbàkke waaye tamit nag di siyaar baax nag tey ñaanal xalifa bi nga xam ne tey moo toog ci yoonu Baye Fall tey te matu ko sëkk muy sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda ñu dëpp ko sëñ Modou Moussa Fall di doomu sëñ Modou Mbenda sëñ Modou Mbenda xam ngeen ne maam Cheikh Ibrahima Fall la sësoon sëñ Modou Mbenda xam ngeen ne moo daan dawalal maam Cheikh Ibrahima Fall bis ba maam Cheikh Ibrahima Fall di ñëw ci ngasum raay ba sëñ Modou Mbenda Fall la àndal kooku nag tey moo fi toog jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall ñu koy ñaanal baax suñ borom yàggal ko fi loolu te wéral ko waaye mbokk yi xam ngeen ne tey jii fii ci Mbàkke tey kenn xaju fi tey mbooloo mépp kenn ku nekk yaa ngi jógee fu nekk ñëw teew ci bisum ñaan bii sikar saa ngi jub mbooleem buntu kër yëpp njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp ñi ngi ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall bi nga xam ne moom moo fi jógee waaye xam ngeen ne mbokk yi noonu la ko tamit mbooleem seexi maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp kenn teewut képp koo xamante ni seexu woon nga ci maam Cheikh Ibra toppoon Serigne Cheikh Jëmb tey yaa ngi fii tey teew ci bis bi tey kon daal bis bi bis la boo xam ne bis bu yéeme la bis bu kiimaane la waaye bis la boo xamante ne tamit bis bu jar a fàttaliku la kon xam naa dañuy ànd ak sëñ Gora ñu dugg ci biir jël yenn ci mbokki taalibe yi ci ay témoignages yoo xam ne yu ñuy def ci Serigne bi la su ko defee ñu àndaat ak yéen dundu sikar si su ko defee ñu àndaat ak yéen ci terrain bi incha allah rabbi jërëjëf.
ñi ngi ñëw di siyaar waaye xam nga ne ñi ngi taxaw ak koo xamante ni ku ko tudd Serigne Cheikh Jëmb Fall ci ak yàggam ak moom léppam mu def ko ci moom muy Serigne Bassirou Niass sëñ Bass ñi ngi lay jaale Serigne bi te di la ñaan rek ay kàddu yoo xamante ni rek kàddu seere lay doon ak kàddu yu témoignage ci ki nga xam ne ba nga nekkee fii ba léegi yéen ñaar la ba tey ji yàlla yóbbu ko mu fekki maamam ju baax ja sëñ Bass ñu ngi lay nuyu di la siyaar. ñu ngi delloo siyaar bu baax te di leen nuyu di nuyu mbokk àddina bépp nag di jël ci nuyu bi siyaar bi itam Sëñ Fall Modou Mbenn bi nga xam ne moo wutu maam Serigne Fall tey te nekkal ko ñuy jaar ci buntu boobu nag ngir àgg Sëñ Tuubaa Sëñ Muntaxa Mbakke te ñaan ak yàgg ko bu wér te di leen siyaare bu baax di siyaare bu baax itam te ñaan suñu jàmbar ji tax ngeen duñu laaj muy Serigne Cheikh Jëmb moom Cheikh Moussa Fall di maam Serigne Fall suñu borom dolli ay leeram sëñ Cheikh nag li nga wax am na sabab yàggal te wér sëñ Cheikh Jëmb di koo xam ne biñ ko xamee ba biñ ko neppee gis ci liggéeyal maam rek la ne doy na sëkk seere moom la Cheikh Moussa Fall waajuram moo yëkkati woon joxe ko jumaay Tuubaa mu nekkal fa Cheikh Fall wala daan def bu ko dikkalee yaram mel na nagam waaye ci liggéey sëñ Tuubaa rek ci la ko fekk ci la ko dal itam mu nekk Cheikh Moussa Fall mu gërëm ko joon ko sëñ Fallu Mbàkke jumaa ji ba mu ca jógee Cheikh Moussa dem mu ànd ak sëñ Cheikh Baye góor mi ko fi wutu woon ba làq ngërëmam sëñ Cheikh Baye góor ñi dem mu nga dann sëñ Modou Minta ba làq ngërëmam diggam ak sëñ Cheikh Fall lu na jaar na ci sëñ Cheikh di koo xam ne nooy ñëpp di général ci moom ànd ak sëñ Modou Minta ba suñ joon tey mu xëy nekk Cheikh Fall nekk Cheikh Moussa Fall kon kooku biñ ko xamee buñ ko neppee xam ci liggéeyal sëñ Tuubaa rek ci loolu la jeex ba bisam bi mu wuy ji yoon wi itam mu yokk ko yokkin woo xam ne kenn foog ko woon rawatina ndege lu maam Cheikh Fall tegoon tànkam njëkk ko soññ mu di diggaleen ko muy ndogu ku ne xam ne ci kër maam Serigne Fall bi mu nekkee Cheikh Fall la ko soppi nu ñëpp gis seen bët yóbbu ko foo xam ne def ko ñamu Tuubaa lu kenn mësu ta xam kenn mësu koo gis mu def ko fi def ko ci yoon wi nekk sànce Sëñ Tuubaa yi necc na ci ba bi mu fi bàyyi ko sànce Sëñ Tuubaa la nekk bu ak gut kon kooku biñ ko gisee ba biñ ko noppee gis ci liggéey sëñ bi rek la ne sëñ Cheikh Jëmb di ku bëri ngërëm ku bëri ngërëm ku doy kéemaan àggoon na ci Cheikh Fall foo xam ne daan jékki-jékki teg loxo bi ci dënd bi daan ne wutuma Cheikh Fall damay moom àggoon na foo xam ne itam doonatul koy ñaan dara da nga koy tàllal moom mu baddi ndax waxoon ne li may joxe damaa jege te maa ko moom tey muñ ay nattoom yi tamit waaye fii moom natt yàgg na fee wàcc ñu muñ ko ndax koo xam ne dañ koy tëkkaleeg suuf ci muñ muy Cheikh Ibrahima kon kooku muñ kat la te sëñ Fallu ko waxoon li fi xaw nag wàcc jombul kan ku ne wàcc na fa waaye metti na nag ndax li ñuy wax ñaari Baye Fall sëñ Modou Moussa Fall ak Cheikh Ibrahima mooy ñaari Baye Fall yaakaar naa sëñ Modou Aminta moom la woon kii tam moom la woon kon muy lu jafe ñu ci sant yàlla ndax sëñ Modou Moussa Fall moo jëkk doonu Cheikh Ibrahima Fall te kon ne xam ne nit yàlla yi dañuy tànn ki leen di wut mu mate ko ci wax mate ko ci jëf mate ko ci taal yi mate ko ci lépp sëñ Modou Moussa nag noonu la nekkoon mat ba noppi bàyyi fi ñu mat kii fi jóge tey nag ku ne xam ne ak njàmbaram ku ne xam ne lim lëggal sëñ Tuubaa fii lii mu mujj a def rek yoonu Mbàkke doy na sëkk ak xilaafa la ñu def ca kër sëñ Tuubaa doy na sëkk xilaafa kon dañuy wax yàlla nu yàlla taas ci barkeem te ñi ko wuutu suñu borom yàggal leen fi wéral leen fi ba yéen ji mu amoon ñu àggale ko te mucc cim ndab mucc cim ndog te li ñu bëgg a liggéey sëñ Tuubaa yëpp ak Cheikh Ibra Fall suñu borom tëbb leen kàttan buñ ko defee ñëw naa ànd ak sama xarit sëñ Fallu Fall di sëtu Cheikh Ibra Fall bi maa ngi jëkke jaar ci sama buntu fii di sëñ Moussa Fall mu sëñ Modou Aminta ku ne xam na ni mel ci yoon wi ndax boo ñëwee ci moom rek mel na ñëw nga ci kër Cheikh Ibra yëpp ndax ñoom noonu la ñu doxee mu ñëw nag wuuti kii fii wuuti itam sëñ Cheikh Jëmb sëñ Cheikh ñëw di ko siyaare magam sëriñam baayam di ñaan itam wuuti gi mu wuuti baayam wuuti magam yàlla tëbb ko kattan bu mu liggéeyee ay waajuram ku ne xam na baayam ci xel mu rafet ku ne xam na baayam ci taalibe ku ne xam na baayam ci nos organiser yoonu murid kon yëf yi dara du soppi ko na ko sëñ Touba sose woon na ko Cheikh Ibra sose woon ànd ko sëñ Touba ànd ko njabootu sëñ Touba ba jóge fi bàyyi fi sëñ Modou Fall dara yàqu kon dara du yàqu lépp day gën a jëm kanam wasalaamaaleykum wa rahmatulah. maanaam léegi nii ci bisub sëñ Cheikh Jëmb bi rek tasanteeg suñu jëwriñ ñëw léegi dafa am benn waay bu ñu jàpp boo xam ne da doon dugg ci biir nit ñi di wane ni policier la yor carte police bii di wane ni policier la ndeke du policier da koo defar rek
di ko yor ko ngir di ci nax nit ñi naan leen alkaati la woo naa nag commissaire Bassirou Sarr mi ngi koy jël si boppam carte ba maanaam dama ko laaj mu ne ma policier la ma ne ko da ngay présenté wu d'abord ma xam ne kan la mu génnee carte bi ginnaaw xam naa carte professionnelle police ni mi mel ma ne ko bii du carte professionnelle police ci lañ ko bës nag ba mu yàgg mu ne ma nag neexul ba neexul waaye du ma policier waaw jërëjëf mbokk yi kon ba léegi ñoo ngi fii ci kër Serigne Cheikh Jëmb Fall ñu taxaw ak nag koo xam ne mbokk ñëpp min nañ ko muy Serigne Djily moom sëñ Abdou Khadre moom sëñ Djily mu TFM mu ñëw fii nag ci sëñ bi ngir ñëw andi njaalam waaye ñu fas yéene koo laaj rek ay témoignages yu gàtt rek ci li nga xam ne xew na ak Serigne bi nga xamante ni moo toogoon di jot ci jotaayu maam Cheikh Fall muy Serigne Cheikh Jëmb Fall sëñ Djily asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. aouzu billah bismillah wa salaatu wa salaamu ala rasulillah alhamdu wa shukru ma andillahi ala nabi waladi abdillah inna lillahi wa inna ilayhi rajihun gannaaw bu ñu sante bu baax sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko aaya bi waxe rek ci sunu borom subhanahu wa taala ci lañ jógee ca la ñuy dellu waaye ñi ngi santaat Cheikhul Khadim bu baax a baax ci teew bu ñu teew ci bésu jàmbaar bésu borom ngërëm ndax nit mën na nekk ci jamono yàgg fi lool te dul am lii Serigne Cheikh Jëmb am ba tax na ñu ngi sant sunu borom subhanahu wa taala bu baax ci loolu waaye nag di jaale umma islamique bi yëpp di ci jiital fadilatu Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko mu yàgg ci kanamu njabootu Cheikhul Khadim gi yëpp waaye jaale itam mbooleem njabootu sëñ Touba gi ndax Cheikh Ibra bëggul woon lu dul sëñ Touba sëñ bi rek la bëggoon waaye ñun ci sunu wàll Cheikh Ibra moom booy tuddee sëñ bi jaratul ngay tudd kenn waaye ñun nag ci sunu wàll ak sunu warugar jaadu na ñu jaale njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp tey jii ki fi nekk di am di Cheikh Amdil Moustapha moom sëñ Modou Mbend buñ ko tuddee tudd nañu njabootu fukki kër ak buntu yu maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp di sant nag ndax bés bi dëgg la bésu tiis la ndax àddina moom ku fi jóge rek rawaate na ngay koo xam ni école nga woon sëñ Cheikh école la woon ci ñi mu bokkal Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall ñëpp ndax moom Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall bi mu ko joxoñee rek joxoñ boobu la topp looloo waraloon li mu nekk woon ca jumaa ja ba dégg ngeen fan yi yëpp ñu ngi nettali la fa xewoon mu mel na pas-pasam boobu looloo fi bàyyi woon ba tey moo tax Cheikh Mouhamadou Fadel mi nga xam ne borom jamono moo fi bàyyi woon ba tey mu am tawféex nag tawféex gi mooy nekk Cheikh Ibra Fall am ñeenti ngërëmu sëñ Tuubaa ndax bare na ñu ko jiitu ñoo xam ni xëy na kenn la ñuy dajeek ci xalifa sëñ Tuubaa wala ñaar waaye sëñ Cheikh Jëmb moom am na tawféexu jamono teg Serigne Saliou gën gaa néew defante nañ fi at mu am ngërëmam am tawféexu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mi nga xam ni waajuram moo ko ni woon jógee goo fi da ngay liggéeyal sa maam kon sëñ Fallou gisoon na ni sëñ Cheikh Jëmb Fall dana nekk xalif général des Mourides sëñ Fallou gisoon na ni itam sëñ Cheikh Jëmb Fall dana nekk xalif général des Mourides dajeeg Alaaji Baara mii doomam nekk xalif général des Mourides bi jëkk ci sët yi mu liggéeyal Alaaji Baara ba làq ngërëmam doyoon na liggéey yi mu daan liggéeyal Alaaji Baara ñu jub màggal gi rek Alaaji Baara ni dëkk bi set nan dem ca Cheikh sëñ Cheikh Jëmb bu nu màggalee gàmm bu nëpp mu ne na dëkk bi setaat ñu ne nan dem ca sëñ Cheikh Jëmb fonk gi mu daan fonk ndigal googu da daan jóge fii këram gii tëj ko ñëw ca penc ma ca Touba ñëw ca buntu kër sëñ Ablaat fa lan koy mbaaral ñun seere lañ ci ànd nañ kay ati at ba ni que Cheikh Mamadou Lamine Bara di sant que sëñ Touba gii ci héliport nga xam ni fa la ñuy dalal naar yi moom it fa la def mbaaram ku ñëw fekk fa ku dem bàyyi ko ndax fonk ndigalu sëñ Touba ci loolu la mës a nekk Cheikh Seydil Mokhtar bi mu ñëwee itam mu wéyal loolu wàññiwu ci dara
noonu la nekk te loolu yëpp ci kanamu Serigne Mountakha mii la ndax bari na ci ndigali loo xam ni ci Cheikh Mouhamadou Mountakha lay jaar wala mu jaar ci Cheikh Mouhamadou Bachir mi nga xam ne moo seen kàddu waaye sëñ Cheikh yi rafetal ko rafetaay boo xam ni maanaam ñëpp la yéemoon ba ci xam ngeen ni liggéeyam tabaski gii weesu junne xar yi lan la ko taarale li mu arafu Touba junne xar ak ñaar fukk ak juróom-ñett 1028 te jamono yi fi magam yi di nekk booba bu joxee ay xaru tabaskeem day peese ndawal pour waa këram kon kooku mooy sëñ Cheikh Jëmb gis ngeen liggéey bi nga xam ni fi la sëriñ bi ganee àddina sëñ Touba daan na wax naan ñett tax na ma bëgg Mbàkke moo tax ñun nañu fonk dëkk bi baax a baax fu sëñ Touba ni fonk na ko ñëpp ko war a fonk moo tax maam Cheikh Ibrahima Fall ni naa faf yem ci sant wi sëñ Touba jarul ma fay dem di ko xatal naa yem ci sant wi waaw muy Mbàkke sëñ bi ni bëgg naa ko ngir gane gi ma fi ganee àddina bëgg naa Mbàkke ngir li ma fi jëkk a tagee Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye bëgg naa Mbàkke itam ngir li ma fi Cheikh Oumar Foutiyou radiyallahu anhu feeñale woon ndax Cheikh Oumar Foutiyou moo ñëw seet si sëñ bu soobee seet si sëñ Modou Anta Sali ndax ñoo ñëpp ay góor yàlla la ñu woon gis soxna Jaara daa dee ni kii de leer a ngi ci moom goo xam ne dana daj àddina wallaay dañ na àddina waaye fu sëñ Touba daje àddina it maam Cheikh Ibrahima Fall mii lamp bi yoon bi Baabul Muridiina moo tax Cheikh Samba Diarra Mbaye daan ko wax naan Cheikh Ibra moom raw naa ki maasam te dee fu ko jot Bamba ko sempi mu raw yaaram bi naam Fall inna cheikh wa asxaabu cheikh maan ñooy say jaraaf nga di seef yaaram bi naam Fall siwal Mbàkke diina hum saadatina abadan koo xam ne doo ñoom du nu yow yaaram bi naam Fall wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ñoo ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un di leen jaale sëriñ Cheikh Jëmb Fall mi doonoon maam Cheikh Ibrahima Fall ci jikko ak ci melo ak ci jëfin nga xam ne li nit ñi daan théorie moom dafa ñëw pratiquer xam nga Cheikh Ibrahima Fall maam dafa waxoon ne waaraate wóorut waaye ku la gis waaru moo wóor sëñ Cheikh Jëmb moom boo ko ne jàkk rek waaru ndax li nit ñi bëgg ci àdduna yëpp moom da ciy bëggu dara ndax da doon xaar bis bii moo tax dara masta fanaanoog moom ci lu jëm ci àdduna lu dul jox na ko Cheikh Ibrahima Fall xam ngeen ne koor gi nu génn rek junniy xar la joxe junniy xar daf doon waajal bis bii nag sëñ Jili lim ci wax ma doon ko déglu doy na sëkk ndax moom mooy sama jëwriñ ndax danoo yàgg lool te yàgg ànd di liggéeyal sëñ Tuubaa ci waar wi waaye bu ko topp gënu la fayul dalaa yëpp bu ko jox dalay nax maamam Cheikh Ibrahima Fall nee na ku ma raw ci ñett yooyu laa la rawee sëñ Cheikh Jëmb nag ñëw di modèle de champion ndax sëñ Moussa Ka dafa wax ne noobal ba engagé ba xeex ca guerre ba nu rawal ak civil keroog payoor ba bi sëriñ Touba joxe sëriñ Fallou ak sëñ Mouhamadul Moustapha ndigalul jumaa ji ku nekk xam ne na sëriñ bi lam ci dëlee woon mooy ku ci feeñ dootoo nëbbu mukk waaye ku ci nëbbu yi dootoo feeñ te it wax firle man banaw bi naa rafet ña koy tabax yàlla jéggal leen moom nag yemut ci àndoon ña ko doon tabax waaye kenn la ci woon bi ko waajuram joxe sëriñ Fallilu daf daan yenu doj woo xam ne ca carrière ba buy dikk nit ñi dañ koy kar ne comme Fall nañ la dimbale yenu la le mu ne déedéet dama bëggul kenn di ma jottalil sama yëf ci sama digganteeg Cheikh Ibra wala sama digganteeg sëñ Touba danaan def bu sonnee day yenn ko fenn taxaw tuuti ndax xam nga ne carrière ba sori na ndox ko sori na bi mu ñëwee ñu tabax jumaa ji it benn bis ci benn safalo yéeg ndax baayam daf ko waxoon ne ku liggéeyub jumaa ji ma la jox sëñ Fallu bul ci doon mukk jëwriñu joxoñ jëwriñu baaraam bu ko ci doon xam nga jëwriñu baaraam mooy defal lee ak toogal fee ak andi lii ne ko bu ko ci doon lépp loo ciy def dee ko def ak sa loxo bii ndax li ci taalibe yi bëgg rek moom nga war a bëgg benn bis nag ci safa yooyu ci la daanu bi mu daanu Sëriñ Fallu def ci kiimaan gu mag daal moog Baye Moussa Diop ak sëñ Thierno Fall xam nga dañoo daanu woon ci jumaa ji sëñ Moussa Diop moom xam ngeen ne moo daa yéene ñi faatu ci Touba dañoo wax ne bi mu daanoo ndigg li ci boppam moo damm
waaye sëñ Fallou bi mu ko tiimee da ko ne waaw danaa ci am turandoo waay maanaam turandoo wooye man xam naa ko Galas Diopum Baye Moussa Diop man xam naa ko ndax Baye Moussa sama xarit woon lool waaw danaa ci am turandoo waay ndigg li sëñ Fallou Baye Fall la danaa ci am turandoo waay man turandoo woowee man xam naa ko sëñ Cheikh Jëmb miit ak sëñ Thierno Fall biñ daanoo lam wax ca Moussa Diop la wax ci ñi rek waaye sëñ Cheikh Jëmb dafa am loo war a liggéeyal sa maam Cheikh Rafal ñokket waay te liggéey booba yegg seegut kon sëñ Fallou mooy sëñ Touba waaye sëñ Cheikh Jëmb it mooy Cheikh Ibrahima Fall mooy Cheikh Ibrahima ba tax na nit ku mel noonu nag bu génnee àdduna jàngale na ndax am ngërëmul maanaam ñeenti xalifa yi sëñ Touba loolu yombut te ñoom kenn ku ci nekk làq na sa ngërëm te bi mu toogee xalifa dafa am lu mu pratiqué loo xam ne dañ ñëwoon mënta nekk mooy dafa bëgg a wax ne njabootu sëñ Touba gi bu leen kenn yëdati ceeb lépp nañ ko def ndawal ñamu Touba xam nga baat boobu moom nga xam ne moom innové rek indi ñamu Touba wax ne bu kenn yëtati njabootu sëñ Touba gi ceeb ak yàpp moom na jeex nañ leen andil ñamu Touba muy ndawalu kes tuufee rek ak ginaar yi yuñ saafa ki monsieur ki nangam te bi muy toog dañ ne loolu du ko man waaye gis nga Serigne Touba moom xultu wa ayaami isdarat umoosi boo fustu bil xaamusi fil xaamusi sëñ Touba tayam june day gàccal démbam tey li ko yàlla may mu feeñ li feeñu du ko ëpp wasala lil xaq min al xaqil mubin lii qaada ma baana wa ma laysa yabil am na loo xam ne moom ëllëg rek waaye sëñ Cheikh Jëmb moom mooy Cheikh Ibrahima Fall xarfan bi xarfan waaye nag suñu xel dal na ci sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng mi nga xam ne moo fi toogal tey ak Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina maanaam nit moom sëñ Modou Moustapha Fall toogal ko fi waaye mag mu toll noonu ci at te foo ko gis der gi ne ci ndiggam war ngaa xam ne kuy dem xare da ngay waaj kuy dem xare da ngay laxasaayu da ngay waaj da ngay yor fett wala nga yor xeej wala nga takkaayu moom wane na ne fi ma jëm mooy der gi moo lay wane ne Cheikh Rafal këram maanaam mbañam leen rek la mooy ndigal lu jóge kër sëñ Touba dellu te sëñ Modou Aminta nag nee woon na lii dàq am picc mooy yàq ndigal mooy ak ya nee na yooyu di dàq picc mooy yàq ndigal daane na ngeen fexe ba doon dóom sëñ Modou Aminta moom it ku mat a ñaanal la na ngeen fexe ba doon dóom moom boo ko xasee doon ku la laal weex te dootu doon xal dootu doon këriñ daal di wax ne Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne nag moo tax ba naat gi rëccut Cheikh Ibra moo fexe ba naat gi rëccut xam nga ab rëbb boo xam ne dañoo fexe ba naat gi ngay rëbb rëccut koo koy a Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina kon daal ñu ngi wax ne yàlla na ko suñu borom teeru fa mu jëm moom sëñ Cheikh Jëmb fii maqhadi siddiqin inda malikin muqtadir wane la koog maamam ji a Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ak Cheikh Ahmadou Bamba mi ne woon sama taalibe yëpp bu ñu faatoo ndoo woon ci senn saa ci ay réew yu wuute ñu leen di sàngandoo ci senn saa di leen sulandoo ci senn saa sëriñ bi nee na kenn ku ci ne dinaa la teewal ba nga defee ne yow rek yaa jébbalu woon ci man benn naaru gànnaar ne fa am lu muy hésité ci xelam naa waa loolu nit rek nu mu mënee loolu naar bi ne ko sëñ Tuubaa woo ko ne ko diw mu ne ko làbbay ko mu ne ko li ma wax dafa mel na dañ ci am ñëgg-ñëggi xol mu ne ko waa jaaxal na ma de génn nit yoo xam ne mën naa teewal taalibeem yëpp bu ñu faatoo loolu daal bëggoon naa ku ma ko tekkil mu ne ko jant ba ca gànnaar ak jant bi ci njaarim wuute nañu mu ne ko benn jant bi mu ne ko nii nga koy gisee nii ni la ko waa gànnaar di gisee mu ne ko yàlla ma may jant ba tiim ñu nii te kenn néewul sa morom xajal ma ci leerug jant bi waa gànnaar waxuñ ko yàlla moom danoo may boobaa lu ëpp waa melow jant ba wasalaamaaleykum wa rahmatulah